xam ni la ñu ca wax dëgg yàlla neexuñu dalal suñu xel ba loolu ba ñu ko waxeet ñe saytu Touba am nañ seen information ba dañ ñoo wàññiwaat loolu lañ doon seer di ko wax fi kanam mbooloo mi. asalaamaaleykum waaw dañoo ñëwoon fii benn koor fii Touba ñu ne lañ ñu cee wax de wax dëgg yàlla neexuñu parce que dañoo ñëw ñuy jiñ affaire boo xamante ne nii xamuñu ko woon ci moom man nag maay Amar di jaayam di jabaatam wax dëgg yàlla loolu neexuñu te wax dëgg yàlla ñun xamewuñ ko woon loolu tamit wax dëgg yàlla. bisimilah rahmaani rahim maa ngi nuyu ñëpp ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma bu jumaay Touba bi ñu dénk lépp lu wër jumaa ji ak Baqiya ak margo bi ni nga ko waxee sax Mariam tey ci ay vers yi 11h lañu ki yor margo bi jokkoo ak man dafa am lu mu dégg xabaar bu mu jot bàyyi ko Dakar ci suñuy ami ñoo xam ne ñu bokk liggéey bi ñu am na ku tudd Pape Sow ñu koy wax Alex ku faatoo Dakar dëkk Mbour dafa am ñaari turu yore góor jigéen ñu ngi ko jëm si Touba bi ma ko waxee ma ne ko léegi na nga informé ñun seq ak Touba ñëpp muy Daaru Salaam ngeen ne Daaru Salaam ak Gédé ak Darou Manane ñu bàyyi xel loolu baax a baax maa ngi ci pour njëwriñ gi sëñ Fallou Mbacke ma jokkoo ak moom wax ko li xew. bi ma toogee ba ay vers 3h laa ba jotaat benn téléphone bàyyi ko ci jëwriñ yi mënuma néew bi de agsi na Touba fan yi ñu toll nii ñu ngi koy waajal ma def le tout ngir bëgg koo fekk si jël taxi def directement Baqiya bi ma ñëwee comme ni ñu liggéey mooy boo ñëwee da nga def benn déclaration néew bi ànd na ak ñaar yu mbokkal ndey ak baay wala ñett sax yu mbokkal ndey ak baay ak benn yaayam. di ñëw ma ne leen kii nu tudd fekk jot naa kayit yi bi jógee Dakar gis na tamit dafa dee naturel la dee doon feebaroon na mais feebar bi garaawatu noonu ma laaj ko mu ngi tudd Samba Sow mu ne ay kayitam ma ne ndax amul aw turu ko wala ko woowee wudu Samba Sow moom ankay am na turu Pape Sow ma ne ndax amul turu xale boo xam ne daa na ko woowee mel noonu mun ma Alex ma ne ko kon day daa mel ne tur wii ñu jot fii ci Baqiya jot nañ te ndigal ne moom mii que nañ ko téye bala ñu koo suul kon da ngeen def nànk ñu gëstu ndaxte am na lu ci ñuul daal di jokkoo ak commandant bi bu Ndindi jokkoo ak commandant police pour ñu yëg li xew ma jël ko ma woo ko waxtaan ma ak morom yi ma ne ko sëñ bi kii kat daal ne ak góor jigéen la saraxatan mu commencé na ma xamu ko ñi am néew li ñu ànd ak ñoom ñëpp nag ñëpp laa wax ku ci ne da ngaan 2 ans la koy gis ñu naan 3 ans ñu naan 4 ans ba am na ko tudd ko xam ne ko tudd doom nee na moom 5 ans yi gisu ko ci. ñu ne ifama ñu gisoon xamal na ne amoon na soxna ab tubaab xamal na daal liggéey wàllu yett bant waaye bàyyi woon na yi xawaar gëm nañ ko ba ñim dëkkal fi mu dëkkoon suñuy xalaat suñuy relation ñoom ñooñu biñ joxe ñoom jot nañ tamit ne néew bii di fi ñëw Touba borom ñaar tur yi la kon ñun suñu dubaar mooy luutu yi moom du nga sul Touba mooy ñi def ay ak ngóor jigéen ñu ànd ak moom nag ci ndigalu commandant bu Ndindi ñu ànd ak moom accompagner ko ba fii mu dem yeneen da ko yóbbu Dakar ci ay mbokkam ñu tàggoo ñu lii la def ci liggéey boo xam ne nii ñu ngi koy def tamit ànd ko ak mbooleem ñëpp comme tamit ñun suñu liggéey dafa xaw a yaatu jokkoo ak suñu longaa mi dénk loo ci Touba mën nañu benn liggéey la bi mu pare tamit jokkoo ñu war a jokkoo ñëpp xam nañ ne xew defe déclaration bi tamit yëge ko ñi ko yëg yëpp gën nañ ko Touba mu ngay dem jàmm ak jàmm. waa waajur moom gisuñu ko waajur ñi ko andi enquête danañ contesté mais xam nga tamit loolu kenn ko nangu loolu kenn waaye ñun jox nañ la ay firnde ñoom jox nañ la ay firnde yu leer nañ yoo xam ne nii mun ñu ko weddi ba ñoom seen bi sax da ko ne ñoom koo ngay gis ay 4 ans 5 ans 6 ans mënoo koo seere ci man noonu te néew bi ñun am na information ñi ko fi mu faatoo ñu ko andi am na ko leer nañ te kooku jot na ko téléphone dafa daw res wala na ko yow si néew bi nga yaa ko doon faj xamoo nga ci léegi lii dafa daw res ñu xam ne kon léegi nag ndegam nag mbir mi nag jëru guddal na gën Touba rek mu gën Touba
waa ñun de ñu ngi ciy def suñu takk ndax màgg rek cas bi dalal nañu waaye ñun comme que ne liggéey ci wàllu jàngale ak yeete ñun dalañu dal waaye bu ñu dalee comme nii rek topp comme sës rek ñu génne ko Touba fa la mën a yem ak moom daanaka bu ñu ko daana ko yëngu nag bu ñu ko daana am ñu ñëw Touba waaye du ñëw